teenage. Bekel du ko mbugo di ko jeriño ku nek ci ñun dem ñun mi jangul sax xam nañ ne téré diiné kenn waru ko jëfo pour sé jeriñi atté way da leen la jëne ñak tu mo lo kitabu bay di suma lo ko lo xaja min indillah ya tarona bi fi samana khalil wa way lu xum te ma xato ak ay diiné mo way lu xum mi ma yak ci bon ne ci jëfo téré pour sa alali adina di bind di distor di wax ni ak lele li la wax pour sé jeriñ ku nek xam na limu wax te janguñu won nak ñun mi janguñ waruñu jangal ni jangati ni diine te naxate bi nga xamne mom la ay individuals di OSN bop njitu rew di ici ci adina bi ci rew bi afriki yoyu war nañ ci baye o xamne ci ya nge wax islamic republic pour tokal sharia te yow amulo liñu oyé baytal mal moy ne trace bo xamne xalel alelam fa jor de kuy way ñak di nga mëna dem ñu jox la ci doom sacc ko ko so ñëwé doxal loolu ni nga dagal loxo yu bari te fekk alal bi rew mo dafa démé ben bor ben nit ñu mënu ci jaj won na ko mënu lo doxal loolu so gisé ñu né mënu lo doxal loolu moy né tamplo économie bo xamné yang ko wër ci diiné day mëna doxal diiné ci rew mo mu melni diiné goga nit ñi ñoko mëna yoré seen bok ndax may nañ leen loolu itam xamné juroom bi pompé suñ ko mëna muccélé ñoom ñu ngi ci diiné won na ci jamono ju ñu toll bolem nit diine na baye xalam bañ ay nit di len jëfo ñu dem ne ak diine lañu doxal ci réew mi wala republic bi lañu doxal ci réew mi ñu baye tam doomi Gambie bu nekk baye xalam ci nek réew bi Gambia ni ko ndoko president bi ben baat la am ben doole la am koy carta wote yow itam lo nga am cèn gënul cèn cèn bo mu na joggé di ko mu na joggé fo mu na joggé ñepp ben baat bi la won na fonkal sa baat so ko denkane denkane ko الزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة